toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci bis bu mag bi nga xam ne bisu mbégte la bis bu rëy la bisu teranga la bis alquran la ñun nag alhamdulilah yàlla xëy na daf ñoo nattu ñu nekk ay njiit ci ittihaad bi am benn wàllu bu ñu wax conseil national may président conseil national fédération bi nekk aussi mu nasiq iqlimi Kolda ci wàllu fédération bi. léegi da ngay jógee Kolda ànd ak sa mobilisation noo gisee bis bi ak bis bi nan nga ko jàngatee ak yan loo jàngat ci waxtaan wi ak déclaration président. oui moom kay wax dëgg yàlla liñ fi jot vraiment déglu yu neex la yu am solo la yoo xam ne vraiment ñoo ngi am yaakaar incha allah ak waxu président waxu bu am solo waxu bu vraiment bu ñu apprécier la. parce que ni mu ko waxee am nañu yaakaar dina ko jëfee noonu ndax moom daana melo am wóone na li muy wax am nañu yaakaar dina ko def ndax daara dafa nekkoon ci guuta daa mel ni ci waxam incha allah bu nu yàlla may jëfee ko guuta boobu yàlla dina jëlee daara ci guuta boobu yóbbu ko fi ñu bëgg incha allah am nañu yaakaar ama délégation bi ma andi région Kolda maa ngi 220 personnes séddale ko ci ñetti département bi Lingara am 90 sëriñ daara ak ndey daara ndongo daara Yoro Fula am 70 ndey daara ndongo daara sëriñ daara mais aussi Kolda am 60 waaw ainsi de suite donc 220 noonu lañ ko séddale waaye ñëpp ñëw nañu alhamdulilah. loo gisee organisation bi ren ak daaw. waaw wax dëgg yàlla surtout ñun wàllu organisation ren sonn nañ torop ndax bis yi nga xam ne moom la ñu yónnee waa région Kolda. démb bis daanaka ñu ngi jógee fa ay côté midi ndax ay guddi la ñu fi egg donc dañoo sonn lool wax dëgg yàlla xanaa kay gars yi xoolaat organisation bi gën ko defaraat ndax wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne ñu jógee fu sore dañuy sonn jógee par exemple région Kolda ba fii Dakar dafa sore. léegi loo gis li ñuy wax ci assise nationale bi nga xam ne dañuy jël daara defal ko assise nationale di ci waxtaan ba nga xam ne li ñu bëgg mooy daara yi ak seen daara yi ñu d'accord ci ay points yoo xam ne dañ ci mën a ànd. pour réparer problème mu daara yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci mboolem bi si fa am. loolu dama koy rafetlu bu baax a baax 100% assise bi dafa war a am bu baax ndax wax dëgg yàlla nit ñi dañoo soxla toogaat waxtaan affaire daara ba ñu ko cëbër noonu rek toog waxtaan nga xam ne problème yi fa nekk nga xam ne ñun ñëpp bu ñu toogee ànd ak nguur gi bu ñu fa tënkee dara loolu daara boobu mën na doon loo xam ne njëriñ daal la doon donc su ko defee de manière générale. assise bi lu war a am la waaw lu ñu ko rafetlu la lu ñu koy joytu la sax. loolu gis convention yi nga xam ne dinañ ko signé ak ministériels yi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu mbéy mi éducation ak ñi nga xam ne ñoo seq xale yeeg yëpp. wax dëgg yàlla loolu yëpp. ak aussi lay xaar ci ñoom. waaw voilà xam nga sëñ bi wax dëgg yàlla wax yi neex na rafet na ñun suñu problème mooy gis jëf bi ndax daara yàgg nañ ko dégg waaye duñu gis dara dañuy kay ñetti ministères yi ma dégg gis dégg lu bokk. bu agriculture bu formation bu jeune et sport bu enseignement privé defe naa enseignement waa public yooyu yëpp wax dëgg yàlla bu fekkente ni ñu ko waxee bu ñu ko defee loolu wax dëgg yàlla kon daara dina amaat boppam incha allahu taala waaw loolu ñu ngi koy yaakaar boobu. yan kàddu nga tàggatoo. voilà xanaa sant yàlla bu baax dégg sëñ daan nañu gën a takkuwaat taxaw li ñu am or la moo gën a or moo gën a jaama. wax ndax yàlla alquran mii nga xam ne dafa ne innahu la quranun karimun donc bi mu teggee ne li ñu war a jàng la waaye lu tedd la donc loolu ki ko yàlla may nga xam ne jàng ko di koy jàngale yor da nga yàlla boole na la ci ñooñu vraiment yàlla kon loolu di leen gën a ñaax ci taxawaay mais aussi ñaan le président de la république vraiment kaddu yi mu fu jot vraiment expliqué fii ñun waa daara yëpp daanaka ñi képp ku fi ñëw tey waxtaan nga ci kontaan nga ci waxtaanu président de la république ñaanal ko yàlla gudd fan ak wérgu yaram mais yàlla jàppale président de la république ba lépp loo xam ne sumb na ko ci wàllu réew mi ba éducation bi yàlla jàppale ko incha allah jërëjëf salaamaaleykum. mboolem ndayu daara yi nekk si 46 départements du Sénégal teew nañ fi pour ñëw jëmmal bés bi nga xam ne mooy bésu daara bés bi nga xam ne si la ñuy sargal daara. waaw ñun nag suñu teewaay fii li ko waral comme ni ko ñëpp xamee rek tey dafa nekk 3e édition wu bésu daara
bés boo xam ne nag bu am solo la ndaxte Sénégal dañoo jàpp ne intellectuel dëgg mooy ku jàng tubaab alors que bu ñu xoolee suñu réew li ko tabax ci daara la jóge parce que mag ñi nga xamante ne mag ñu baax ñi nga xam ne tey ñoom la ñu tiitaroo ñooñu ñëpp ci daara lañ jaar ba jëmmal daara yi bu yàlla dogalee nag tey ñu toog ba ministère de l'éducation nationale am xalaatu jëmmal bés bi nga xam ne dañ koy jagleel daara loolu duñ def lu dul di ko saluer di ñaan yàlla nag ñu ñoŋal bés yu mel nii di saluer lépp li nga xam ne nag am na fi parce que démb waaw dañuy wax ne yàlla dogal na journée démb bi muy panel bi nga xam ne moo amoon fële si Sicap mu panel boo xamante ne riche en histoire parce que jàngal nañ si jaar-jaar yi nga xamante ne kër yu mag yi nga xam ne ñoo jëmmal daara si Sénégal lu mel ni Koki lu mel ni Jaamal lu mel ni yeneen këru yi nga xamante ne ñoo jëmmal daara si Sénégal seen histoire ak mag ñi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ko doon jànkonteel teewul ñu continuer di jëmmal daara kon nag tey bu ñu ñëwee fii ba président de la République son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay convention yoo xamante ne en partenariat ak yeneen ministères yi pour ñu jàppale li nga xam ne mooy daara loolu ñu def di ko saluer di andi tamit proposition bi ñu andi ñu ngi koy jëmale si wàllu journée yu mel ni bu ñu koy organiser bu ñu sañoon beneen yoon président mu toog sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si daara yi di dul daara di xam jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ñooñu taxaw wax seen doléance bu ko defee le président mën koo dégg mën a xam réellement ce qui se passe si daara yi parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo ko ñoom rek ñoo mën a taxaw wax lan mooy seen jafe-jafe ak tamit lañ bëgg ñu saafara leen ko ak accompagnement bi nga xam ne soxla nañ ko waaw def lu dul di ko rafetlu rek parce que daara comme ni ñu ko waxee dafa bokk ci société bi bokk ci li nga xamante ne moom moo ñangal Sénégal ndax tey bu ñuy wax jàmm ji nga xam ne moo am ci réew mi daara bokk na ci li nga xam ne contribué na ci bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Seyda Oulimata Gueye maa ngi jógee Parcelles bokk ci cellule Golf Sud nekk yaay daara. man ak délégation gisee bis bi. macha allah bis bi am na solo kontaan nañ daara gis na ci boppam bu baax a baax a baax di ñaanal président de la république rek li mu yéene daara yal na ko yàlla jàppale mu mottale ko àggale liggéeyam incha allah. yan noo gisee mu ne dinañ jàpp ay bés yoo xam ne dinañ waxtaanee mbiru daara waxtaan ci yaayu daara yi waxtaan ci ndongo daara yi ba nga xam ne daara dana gën a mën a jëm kanam loolu lan nga ko. waaw loolu moom dañ ciy ànd ak mbégte bu beet ndax kon daara dootul tiit di xalaat di ñëw tëj ko wala di xalaat ñuy doo sëriñ daara wala di xalaat ñuy taal daara kon ñu ngi ciy kontaan bu baax di ko xaar incha allah. jërëjëf. waaye yéen waa Parcelles ak mobilisation bu am solo bi kon tey dañuy li ñuy xaar daal mooy ñu bañ a politiser mbir mi galvaniser ko organiser ko mobiliser ko. ba pare tamit li ñu wax ñu jëf ko parce que lañ fañ nga waxee nag fañ nga jëfee la ñuy xaar. incha allah maanaam jubal rek. jubbante. Référence TV, la chaîne de l'innovation.